waaye itam su ma fa jógee rek daal di nuyu ñi nga xamante ne ñoom suñu mbokk extérieur yi nuyu waa àdduna nuyu waa Dakar wax dëgg yàlla fépp fu gox nekk rek ziyaare na bu baax a baax di la sa wàccuwaay tàmbali ci kaw wàcc ba si suuf fàttewuma kenn maa sama micro mi ngi tàkk mi ngi tàkk koor gi damaa jàpp wala tey maay Evatra tey kenn xamul lii lan la ay ca su ma fa jógee daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy suñu jaraaf jaraaf Youssou Ndoye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm moom tam nuyu ki nga xamante ne moom mooy Aziz Gueye suñu monsieur le maire ñu ngi koy ziar moom tam di ko jox wàcc waayam tey nag nuyoo bi du mën a gudd ndax dañoo xaw a am tuuti retard ñu nuyu ñi si hôpitaux yi ñaan leen yàlla fëgg seen bopp dem ba si ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi ñu ñaan leen ñoom tamit yàlla génnee leen ñu jiitu yàlla yërëm leen xel leen àjjana si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye comme ni ma ko waxee tous les jours nee naa la saa bu sama émission tàmbalee damay am ñoo xamante ne dañ ma siy gunge macha allah ak nga xamante ne moom mooy Tata Waré mi ngi fi ak Jooma ñoom démb ba ñëwoon nañ gis ngeen waxtaan bi macha allah démb nu mu ala dawmee damay nuyu rek si damay tourné ci Tata Waré mu nuyu ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam bàyyi nga ñëw téléspectateur toujours ma am mbégte ak contentement bu ak plateau bi ak yéen auzubillahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sangu-sang yi sallallahu alayhi wa sallam dañuy sant suñu ñaari waajur ziar suñu wasila seexul xadim di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér di nuyu mbokki àddina di nuyu mbokki internet di ñaanal ñëpp jàmm nag di la nuyu yow may naa yow mi nga xam ne yow lañ àndal ci plateau bi macha allah fay bu baax a baax di nuyu Jooma sama naataangoo moom it bi ma bokkal plateau bi macha allah ma fay la nuyoo bu baax a baax j'espère que ne tey koor gi jàpp la tey dafa mel ni koor gi jàpp la macha allah ndax dangaa jongo ma ay ci ma tuddee sama xarit sama doom nday macha allah borom EDB TV nuyu naa la gis nga mbaa yaa ngi si jàmm macha allah ma bàyyi la nga auzubillahi nuyu mina téléspectateur shaytaani rajim di santaat bu baax a baax di gërëmaat nuyoo bi du mënta gudd parce que wax dëgg neex yàlla tey sa PDG ba ñu tardel waaw bul waxati loolu bul waxati sama PDG di la santaat di la gërëm wax dëgg neex yàlla ci invitation bi nga xamante ne invité nga ñu ko waaw ñu fas yéene rek pelloog yow ci plateau bi nga xamante ne macha allah dama naan ku nekk bëgg na ko dëgg la waaw fas yéene cee waxtaanee tey dëgg la macha allah comme ni nga ko waxee rek dañoo nekk si weeru koor waaye tamit weeru koor chaque jour rek ak li nga xamante ne moom la ñuy indi daal di koy waxtaane j'espère que ne yéen a ngi toog di ñu xaar boobu ba léegi ñu ngi jégaluwaat encore une fois bu baax a baax waaye itam ligne bi ubbi na mën ngeen participer si numéro yooyu nga xamante ne mu ngi nekk seen bas écran 78 116 82 38 wala ngeen jël li nga xamante ne moom mooy 206 209 boo ko defee da nga def 206 209 def appel boobu boo ko taalee rek danga may dégg man may wax si suuf man mi ngay dégg may wax bul ma déglu ba saata ma plus 54 si biir appel bi nga daal di accéder si émission bi ñu leen jaajëfal bu baax a baax encore une fois tey dañoo indi lu am solo mu nekk li nga xamante ne moom mooy partage xam nga social dafa baax partage dafa baax si loo gis nit ki bu la yàlla may rek nga beew ne yàlla may na ma lii di def am sa yu sew di ko def si kër mbaa nga am sa yu sew di ko ñaawalee sa dëkkandoo mbaa nga koy ñaawalee sax koo bokk ndey ak baay lu ne am na si kër yi donc damay daal tourné si Tata Waré tey loolu lañ indi comme thème loolu moom daanaka dañ koy yaatal ndax macha allah dafa nekk lu jara waxtaane ci askan wi ndax partage day doxal am réew ndax nit macha allah bu la yàlla mayee ki nga xamante ne yaa ko tane xëy na sa dëkkandoo la xëy na yéen a bokk kër xëy na sa frère la xëy na sa sœur la yéen a xam daal nu ngeen bokkee kooku da nga ko war a jàppale nit ki da ngay partager jullitu yàlla lu mu am war na sóoraale ki nga xam ne mu ngi dëkk ak moom te amul boo lekkee ba suur sax war ngaa tiit ndax war ngaa xalaat ki nga xamante ne yéen a ngi dende xëy na moom yow lekk nga ba suur waaye est-ce que moom ci nam tàkk na lu mat a bàyyi xel la ci kër yi nag macha allah partage ci kër yi la war a ëpp nag ndax nit da ngeen di yeewoondoo yéen ñëpp ngeen bokk dëkk ci génn kër ne fa yeewoondoo macha allah nga xëy yow xëy na denc benn 50 000 wala nga denc benn somme boo xam ne dafa tëdd pourtant yaa ngi yeewoondoo koo xam ne lu mu ndékkee da ko të te yow jéemoo sax xool wala nga gëstu kii nan la yeewoo tey lu mat a bàyyi xel la waaw
nit daal da ngay partager. loo am nga bokk ko nit ñi. ndax loolu mooy doxal am réew. macha allah macha allah mooy doxal réew damay remercier bu baax a baax li ñu ci nag li tax ma takkoon ko dafa am ku ma ko joxoon moom laa ko doon jaajëfalaatee bu baax a baax. waa Baye Fall optique ñoo ma jox li ne ci maa ngi leen di jaajëfalaat encore une fois bu baax a baax. sama yos yi ma amoon dañ ko kii woon ma joxaat ma yeneen maa ngi lay sant di la gërëm yow aw ma sa fay ay ci ma daal di tourné si Jooma gis nga li nga xamante ne moo fi am partage nga tey suñu genre gi ñun ñoo nekk léegi si kër yi ñooy nekk si mbedd yi ñooy nekk si Auchan yi ñooy nekk si boutique yi yow saa boo déggee sa morom rek si fenn yaa ngi koy wane la nga ko mënee effectivement mu doon lu fi bari torop loo xam ne wax dëgg neex yàlla liñ naan nit lu mu la ëppale wan la ko que ce soit muy sa mag que ce soit muy sa xarit que ce soit muy sa àndandoo muy sa mbokk dëgg la jafe na nga gis nit koo xamante ne maanaam naturel dafa nekk ci moom baax naturel dëgg la dafa jafe ci doomu aadama ndax nit a ngi mëbboo baax awul sax direction bi baax aw dëgg la da koy mëbboo baaxu puukare baaxu gis leen ma baaxu gis leen ma man dama naan partage bokk na ci ba nga bokk ak nit oto yaatal ko place mu toog da ngay dugg des fois ci ay car rapide dëgg la ñu mel ni oto yi ñoom ñoo ko moom wala seen papa lañ ko jëndal dañuy toog fa ñu toog nay nañu sax puus pour nga den keneen toog mais partage nit ñi dañoo foog ne partage si am bokkoo xaalis kese la wala lekk wala naa nga partage a yaatu da nga duggee fu yaatu mu ngi fépp foo xam ne dama naan géej la fu ne mën nañ fa xuusee nañ yaatal xol yi rek su na waree ndax partage bokk na ci ba si mu leer na ne yow nit la gën a soxla lii bëgg ko nga xañ sa bopp jox ko te yàlla suñu borom rek tax te jàmm rek nga si waaye dama naan partage yu ñëpp ko mën dëgg la yàlla daal moo sàkk ay jàmm xool ñi ko ci neex dëxañ ci ñoom partage du ñëpp ko mën macha allah mu ngi noonu mu nekkul am solo yéen itam toog seen kër mën ngeen participer suñu mbokki internet itam ñu ngi leen di nuyu baax a baax yéen ñi toog mën ngeen jël seen téléphone en attendant ngeen daal di woote li ñu ubbi na am ngeen fi ay peñe yoo xamante ne peñe ndogu la am na chocolat am café am meew am tàndarma am sukkar waaye boo waree ba ngoon jot ñu lekk job looy def ndogu mu neex ñun sax bëggoon nañ ndogu mu neex macha allah ñu ngi remercier bu baax a baax tonton Moussa Moussa Ndiaye maa ngi koy remercier bu baax a baax di ko jaajëfal macha allah nuyu aussi Abdou Gueye ñoom ñëpp maa ngi nuyu baax a baax ñi nga xamante ne ñëwaguñu ñu ngi leen di xaar parce que ñun man ko ndogu li dañ koy def mois bi yëpp incha allah dinaa def lu mel nii teg ko fi ku fi woote rek incha allah daal di si am li nga xamante ne moom mooy si xewal waaye itam gis ngeen parmi bi ma teg nee naa leen yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan yéen ko moom woote leen ndax balaa ñuy korité incha allah dinaa def li nga xamante ne moom mooy kii ëpp lu mu woote laay génnee rek jox ko ndax daaw defoon naa ko si korité bi solol ay nit ay jaaro jox ñi ay ensemble ba léegi loolu la fi am man sama émission duñ ko defee neen non yow doo émission neen plateau day wàcc cadeau yeeg lépp di da macha allah mii noonu ma leen di jaajëfalaa bu baax a baax du ñàkk yow après su ma paree naa la jël si ruxu waaye taaware dafa am loo xamante ne dañ koy dund si biir kër yi am ñoo xamante ne dañu am ay xarit ne seen doomu ndey lañ am ñoo xamante ne aussi dañoo nekk si kër nekk ay jabar yu bokk seen jëkkër yi bokk ndey ak baay defe naa foofu dafa war a rafet nit ki loo ko ëppalee bu ko woon comme tey ndogu bi gis naa ñoo xam ne dañuy dugg si boutique yi damay def publicité du ma ko def damay dugg si boutique yi fi ngi jaayee yu baax yi jënd ko peñe ba mu fees jël sa kees mbaa nga jël sa carton mbaa nga jël sa paan nu mu gën a visible nag moo la gën a arrangé ndax ñoom ñi nga xamante ne amuñu ñu gis ko seen xol di tàng loolu ak weeru koor gi est-ce que loolu tamit jarul jotul ñu siy waxtaane waaw loolu koy macha allah jot na pour ñu koy waxtaane ndax boo nekkee ci kër jiitu fa di aaw ba nga xam ne yaa njëkk a wàcc ca kër ga yaa war a yaatal ndax yaatal bi uuf képp koo xam ne fekk na la ci kër googu dëgg la xam nga léegi soo ñëwee yow bu koor jotee lu mel ni koor boo waree def say teraanga sax yow àndal ak say rak dëgg la ku fee tiiral ki nga xam ne amul yow mi am ku fee tiiral ki nga xam ne amul ngeen booloo jënd seeni teraanga ndëgam mënta ñàkk jox ko seeni goro yi nga xam ne ñoo ngi ci kër gi dëgg la mais bu ngeen beroo kenn ku ne dinañ xam fi dooleem toll mais bu ngeen boolee rek loolu du feeñ te du am trace macha allah kër yi dañoo war a yaatu dëgg la di bokkoo di jàppalante jeeg ji macha allah amaana sax ñu ngi koy def mais ñu gën a jaajuwaat macha allah dëgg la macha allah Jooma comme ni ñu ko waxee tey léegi suñu génération rek tey xam nga ñii ñoom maam ware ñoom taa ware dañuy rafetal mais suñu genre gi ñooy dem si kër suñu jëkkër bokk ndey ak baay mbaa ma nekk sa xarit ma ndugg ba mu baax ñëw ba sa kër sa yaay gis ko nga gis ko ma rombaat ndànk génn loolu ñun rek ñoo ko fiy def déggoo li ma la wax chaque jour nga gis cas yu dul jeex da ngay wax ci bi ba foog ne pare nga bu gën a garaaw présenté wu
chaque jour nga gis loo xam ne lu nit di tëg bët ndax waxuñu ngir bëgg a wax fii lu ñu fi wax rek jàngale la lu ñu fi wax c'est parce que lu am lu nit dund la wala lu am dëgg la fee yaa ngi chaque jour di présenté wu kay ñu ngi koy gis saa su ne nit day nekk ak wujju peccorgom ci biir kër jeeg nga muy jeeg amaana seen jëkkër yi bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay qu'importe poste yi tolloowul dëgg la yow sa borom kër xëy na yàlla may na ko mu matale lépp loo xamante ne war na ko ci njabootam man sama borom kër yàlla xëy na may ko bëgg na waaye mënul yàlla mooy maye dëgg la yow sama wujju peccor ga ba nekk ci kër ga wane nga ne tey sa jëkkër jox na la xaalis dem nga Auchan jënd li manqué monsieur de lii la ma jox lii moo manqué woon jënd naa ko di ko dëttal ngir mu dégg te moom amaana bu ndogu jotee ci tam nee na rës ndax bu gisee ne dërëm demul ci mise en place bi te lu ne rañee rangle moroomu jéegam kii mu ci café gi kii mu ngi ci jus bi kii mu ngi ci nangam amul lu muy occupé wu ndax bëggul laal ñu yemale ko est-ce que xam nga jëkkëram joxewul xam nga ne am na ñoo est-ce que xam nga ne chaque jour ni dund ko te nit a ko dund moo tax mu wax ma ko de dëgg la ma wax ko fii réalité la dëgg la dafa am ay réalité nee na bu ndogu jotee damay tonk ba du ma bëgg lu dul génn ci kër gi dootuma ci xaj nee na fu 18h30 jotee sama fit nee na rës parce que li may dund ak la nga xam ne mu ngi xew ci kër ga xam nga dafa am ñoo xamante ne tey mu doon lu metti kay bas man xaw ma ki am xaw ma ki nga xamante ne mu am may favoriser déedéet xam nga nit comme li ñu koy waxee toujours ñëwal si kër yaatalal man ki ma yëg fonk ma moo ma gënal ka may jox alal xam nga tey comme ni nga ko waxee 18h jot moom amul alal dooleem la am mu ngay daw sa café ga ndeysaan taa Aida maa ngi koy nuyu bu baax a baax taa Aida seen moom dañuy waxtaan si loolu bu baax a baax ne déeg gi bu ñu nekkee si kër weeru koor liggéey bi day xaw a sukkatu ñu ngi daw si café gi bëgg rek lu bëggal seen waa kër ñii ngi daw si café gi ñu indi kaas yi defar ndogu bi teg sukkaru koor rek tax nga beddi ka nga xamante ne moo la jox sa doole ngi noonu de moo xew ci kër yi moo xew ci kër yi ndax bul xool ne kii ci dooleem lay defee waaye kii ci alalam lay defee ba doo yemale ndax ki ne ci kër gi di dem marché di togg lu neex di taaj kooku dañ ko war a cëral ndax marché bi mitti na dëgg la te amaana buy dem doo yëkkati sa dolli ko dara pour mu yokk cinam da ngay xaar rek mu togg ba mu neex nga mu taaj nga lekk waaw ki nga xamante ne nag moom day tegle ay tànkam bu teraanga jotee mu dem yëkki teraanga def ko nga jël ko di ko teg ci kaw ki nga xamante ne mu nga toog ak goro ya waaw fonk leen lool nañuy yemale waaye loolu yëpp nag li ko tënk li nga xamante ne yëpp moo waral loolu ka jiitu ca kër ga moom moo war a boot ay rakkam moo lijjanti régler loolu yëpp ndax am na nu muy doxalee ay rakkam rek loolu yëpp du am ca kër ga dëgg la rakk yi boo ko déggee mooy tey suñuy jëkkër bokk ndey ak baay nga jiitu sa kër ga boo ñëwee lu baax ngay def tey ji am na ñoo xamante ne dañu nekk si kër ñu nekk ñoo xam dañoo jiitu xam nga tey dañ naan gënaatle affaire bi du gënaatle xam nga lan la gën a baax gën a yëg gën a bokk gën a yaatu loolu kese mooy ndam li yow amul leneen jooma amul leneen ni soxna waree fa mu daanu lee rek man foofu laa yëkkatee ndax defe naa yàlla du la may lépp dëgg la yàlla amaana bu la mayee am keneen am na lu mu la xañ dëgg la may na sa borom njaflax dëgg la may na ko doole may na ko mën a togg ba mu neex waaw te du ci boole wax du ci boole ciipatu dëgg la liñ naan togg ci mbana yàq ci booli dëgg la am na jeeg ju mel noonu pourtant seen doole demeewul noonu waaye dañoo uuf kër ga yëpp waafe macha allah la ñu am ak lu ñu ñàkk kenn xamuloo dëgg la waaye jéegan ca kër ga amul njariñ puusul paasul moom daal poosam la wóolu dëgg la goroy jël aj looloo fi war a jeex dëgg la dafa war a jeex dëgg dafa war a jeex on a marre waa yow kenn moom xamul ni lan la ayca maa ngi nuyu Tata Soosu Faali bu baax a baax mu ngi foofu ba si Pikine maa ngi koy nuyu di nuyu aussi waa Maroc nuyu waa Belgique waa Allemagne yéen ñëpp maa ngi nuyu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccu waay xam nga saa bu ngoonu koor jotee rek dañuy yàkkam ci li nga xamante ne moom mooy émission bi am ndax dañuy faral di waxtaane ay thèmes yu am solo waaye tam ku fàtte rek doogor tey ki nga xamante ne moom mooy tonton Moussa alias Kachigo borom OTV jàngal ma tey li ma mën teg ma teg ma si wetam def ma lay na may naa mel mooy que jàngal ko métier bi ba tey yàlla def ma mën a demal sama bopp tey di bésam anniversaire am tonton Moussa Thiam Babel maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yaa defal la jàmm defal la sutura teraanga sutura àdduna ak àllaaxira defal la teraanga yàlla bu ñu séddale dara sa ginnaaw wax naa la ko démb nee naa la man de xaw ma lan de waaye lu mu am lu ne incha allah dañ sa lekk ndax da nga ko liggéey si man maa ngi lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax xam nga des fois ni defal la dara nga fàtte maa nga toog fa fenn di wax
di tëral di gërëm taaware gërëm jooma bàyyi ko moom mi nga xamante ne moo defal la baax du yoon lépp si thème bi la rek yoon. macha allah ba tax na dañuy wax ñëpp rek ku ne rek kuy jéeg si kër mbaa ngay rakk si kër mbaa ngay mag mbaa ngay xarit doomu ndey dama bëgg ngeen jël nit ñi booy leen seen bopp def leen ni seen bopp xam nga tey taaware tey du ma ñëw sa kër nekk sa xaritu doom tey ba ñëw di la defal lu ne sa doom mënul dara mënul sax jënd na paquet de suukar yow la ngay def mooy lan jéem a la mel ni kii te est-ce que xam nga kooku fa muy jëlee alal ji bari de taaware tey suñu yaay itam ñu ngi def tuuti erreur dëgg la loolu moom kër moom boo ci nekkee yaatalal rek ba képp ku fa ñëw nga yaatal ka dëgg la ndax yow li nga xam ne sa doom mënu ko macha allah ba doomi jàmbur di la ko defal yaayam moo ko tàggat ci noonu dëgg la moo ko yaree noonu ndax nit sa doom danga ko yaree partage yaree ko nit boo ko del yërëm ñi ci mbedd dëgg la ñu yërëmante di jàppalante waaw ndax loolu la suñu mag ñu baax ñi daan def da nga daan gis kër ga mu jëllool suñu gisee ne kër googu cin tàkku fa tey sax dañuy tibb bool ba mu baax macha allah yóbbu ca kër ga teg ko fa ñuy def lu baax ba léegi ñu ngi koy def kër yi ko wër yëpp ku ne indi sa xéewal teg ko ca kër googu dëgg la kon suñu maam ñi li nga xamante ne moom lañ doon def xam ko ñun dañoo war di wéyale ci loolu dëgg la loolu day doxal am réew dëgg la te ñi di def lu baax ba léegi ñu ngi continuer di ko def lu baax xam nga tey ñenn ñi dañuy def par ngisal ñi dañuy def pour bëgg a gis leen ma tey mën nga fekk benn may naa toog nga nekk may naa mu ne la am ñaari junni yi wala am junni yi maa la ko jox bi mu la ko jox pourtant waree mënoon na ko bañ a yëg joom mënoon na ko bañ a yëg mënoon na ñëw rek nuyu la ñu rek boo wax la ko dem xanaa bu wax amee yaay wax mais man de su ma la joxee man du ma wax may naa da nga duggee fu am solo foo xam ne ba ma joxul woon kàddu sa dama fay dugg dëgg la ndax daa am koo xam ne foog ma nuyu ko de passage yàlla rek a tax may wax ndax liñ naan ku gërëmul yàlla doo gërëm nit dëgg la ndax yàlla mi la sàkk def la ni nga mel su dee yow yéene woo ko ab gërëm doo gërëm waree mi toog dëgg la nañ waxante dëgg muy madame Diouf borom école internationale d'esthétique doon koo xam ne day defal nit rek te yàlla suñ borom rek tax dëgg la waree bi ma ko xamee yàggul de waaye defe naa li mu def ci man bu ma ko doon wax tey nit ñi tey seen gémmiñ dëgg la barke Mouhamed doon nit koo xam ne day def rek te yàlla tax dëgg la bu la defalee loxo càmmeñam bii du yëg ne defal na la loolooy nit sutura doon nit ku baax doon nit ku oyof nit koo xam ne wax dëgg neex yàlla alalam ku ko fa fekk yaa ko fa bàyyi dëgg la te lu ko nit gën a soxla mu jox la ko dëgg la di maye ay bourse di jàppale ay élèves di dox si social di defal nit ñi lu ne macha allah weeru koor bi li muy def ci teraanga moo macha allah dëgg la nit ku baax ñëwal nag ci Jamaa TV ñu ngi la fiy xaar kay mi ngi noonu madame Diouf ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox waa ci waayam comme ni nga ko waxee xam nga tey am na ñoo xamante ne dañuy bëgg di def te duñ ko yëg xam nga tey sama genre gi dañoo mën a wax man mënumaa téye lu baax man lu ma ñu defal si lu baax même soo ko bëggul si su ma chrétien di ko wax du ma ko tey dafa am loo xamante ne dafa am gis nga tey mën naa dem si jooma yëkkati àllam jox ma ne ma dimbali ma télé boo fa toogee buñ ma wax ne maa def nanga wala maa def nii maa ko def te yàlla tax defuma ko pour nit ñi xam ko defuma ko pour nit ñi gis ko wala ñu dégg ko dama ko def nga te yàlla tax mais nit ki tamit ak lu mu la wax loolu am na loo xamante war na dellu si sa xel maa la ko wax man mënoo ma defal te du ma ko wax des fois ma def ko mu ngi noonu des fois ma def ko ma génn ñu oo ma téléphone su ma sañoon dëgg lii bu ko kii woon loolu mais nit ki booy defay lu baax faa nga wax ko am na ñoo xam dañuy def si suuf te dañu bëgg xam mais baax a nekk ci yow ndax boo baaxul woon tey doo génnee li nga xam ne teraanga la mu defal la ko dëgg la mu ngi noonu donc dafa am ñoo xam dañuy joxe ay ndogu ñu am ñoo xam dañuy defar ay peñe di ko yóbbu si kër ñoom dañuy def loo xamante ne dañuy oo nit ñuy joxe ndogu ne la am lii maa ko def tey si ndogu bi day jar sax tey doo jël lekket di ñaan si koñ bi ñenn ngi dañuy woo nit ne ko am yóbbul ma ravitaillement bi kër diw wala nga woo nit ki ne ko jëlal peñe bi yóbbul ma ko gor diw loolu yëpp ay gestes yu rafet la am na ñoo xamante ne nag mënuñu ko yàlla da lay may lu bëri mais doo mën di génne di joxe yombul ci boo xol la xamu seddaayam la wala dindi karaw joxe yombul dëgg la non joxe dafa jafe lu jafe la muy joxe am xolu joxe am xolu joxe dafa jafe dëgg la macha allah nag daanaka koor gi nit ñi ñu ngi def lu baax def ko lu baax yi ba léegi ñu ngi fi dëgg la ñu ngi def seeni teraanga di yékki ay suukaru koor di ko joxe
di dem ci kër yi di wàccee ay ravitaillement te amaana sax xamuñu leen ñu ngi ci hôpitaux yi di def lu baax gaare seen oto fële gis koo xam ne mu ngi daw ak ñëw di xiixat di lijjanti ordonnance bi nu mu ko réglé nga woo ko ba mu ñëw dindi lu bari jox ko dëgg la te xamu la xamul foofu la la gisee dëgg la ah man de loolu gis naa ko teg naa ko max yow danga naan dem max naa yow hôpital gis ko koo xam ne dafa gaare otoom dëgg la def lu baax rek dëgg la waaw du fi jeex dëgg la gis naa koo xamante ni tamit weeru koor chaque jour day togg ay ndogom di ko yóbbu biir Albert Royer di ko jox xale ya macha allah fa laa doon comme ko war a yóbbu rek la ko yóbbu macha allah macha allah dafa am ñoo xam te ne ñu ngi def lu baax ba léegi comme ni ma ko waxee Albert Royer googu dafa am benn jour sama doom bu jigéen feebar ma dem fa ma yem wax comme ka ngay wax waa ji nag dama dégg ñu ne Xaadim la tudd damaa sopp ma dama mën a lijjanti waa ji day dem si hôpital bi dem pharmacie ba joxe fa xaalis bu bëri képp ko indi ordonnance man dama ñëw joxe ordonnance bi jox ko ñu jëkk calculer ko la mu doon ñu yëkkati xaalis bi jox ma ne waa man dama ñëw pour jënd ñu dafa am ku fi ñëw di fay ordonnance ku fi indi ordonnance tey doo jënd xool loolu xam nga kooku bëggul feeñ bu ko neexoon tey da ko hôpital ba ku ne mu oole ne la jàpp loxo yàlla dëgg nag noonu lay mel kuy def lu baax dëgg bëgg ku ko xam bëgg ko xam comme li jooma wax dëgg la rek dëgg la loxo bi sax bi yëkki joxe beneen bi warul xam ne sax lay biir joxa la joxa bàyyi noonu lay defanteeg ñëpp du man kese de baax noonu lay dëgg la defanteeg say moroomi nawle waaye li gën a bon ci àddina loolu dañ ko war a souligner waale mooy di def di wax ak nit mu yulli la boppam ba pare dëgg la nga dem toog toogaanu fële ko ko billaay dëgg la mooy li ñu naan daf may xamal duma fajal des fois nga ci ba añ jox ma nga nit bu ñëwee sekki ay tànk ba fekk la sa kër dis la problème rek boo ci mënul dara ñaanal ko yàlla yàlla na ko yàlla saafara mu ñibbi ci jàmm dëgg la mais bu wanee ginnaaw rek am nga koo woo dëgg la ñëw toog nga ne ko nga yàq diw de fi la jóge waaw man de la doon leb xaalis dëgg la wala nangam jamono ju metti ji dëgg la sutura sutura dafa baax sutura metti na sutura lu am solo macha allah dafa baax macha allah jooma comme ni ma ko waxee sutura tey jii comme ni ma ko waxee dañu nekk ay xarit nekk doomu ndey ñuy sottante xalaat di waxtaan dara ñëw tey nga gis naa koo xamante ne man maa ko loolu moom réalité la te nga weeru koor si la ñuy jëli jàppee nit si la ñuy bàyyee nit muy ndëg sax ndëg ki nga xamante dañ koy doxaante takkuguñu ko xale yi léegi dañoo am fit dañoo am fit jooma dañoo garaaw dañoo am fit xale yi garaaw weesu am fit dañoo weesu am fit xam ne sax seeni ndey duñ ko xam dëgg la di jël ay teraanga di yóbbu di ko yóbbu si di doxante dëgg la jooma célibataire ñoo dàq joxe ndogu sax moo gën a moo gën a gis mu ngi noonu ñooñu mën de célibataire yi dama leen bëgg ñoom bu ñu riimee seen suukaru koor nga ba àddina kay da ngay fàtte lépp ci biir dañuy joxe ba jox xaritu jëkkër yi dëgg la xaritu copain yi dégg loolu amuñu ku ñu bàyyi mu doon loo xamante ne man dama naan kooku sax est-ce que nekkul di xeeblu boppam sama xalaat bu gàtt ndax yow takkaguñ la yow takkaguñ la pan kilifa loolu goro biñ koy jox loolu pan kilifa la pan kilifa loolu sax moo ko dàq ndax ñu lay bëgg takkaguñ la mais dëgg la loolu pan kilifa la ak say teraanga te boo ñëwee ca kër ga doo fa def sax lu baax waaw amul sens dëgg la nit daal da nga noo mel rek da nga war noo commencé na fekk ne yow lii di nga ko mën a continuer sëy dafa doon loo xam ne loo siy def rek yàlla na fekk nga mën ko continuer dëgg la ndax du benn bés benn bés de te xam nga ñun suñu genre gi tey dañuy nekk nit dañuy doxaan wala nit dañuy day nax diw ngay seet si yaayam di ko sànni vax di seet si yaayam di ko joxi jasneer ak i kol di seet si yaayam di ko jox xaalis man dama naan comme par exemple ñu dugg supposons ci sukkaru koor bi ñu nekkoon tey nit joxe na suukaru koor koor gee tax mu joxe suukaru koor amaana bala moo joxe waat déwén gis nga teraanga ci kim la war sa loxo waru see jug bu dee mën nga ko waaye doo bàyyi par exemple bañ koor jot nga yëkkati def waaw teraanga dafa war a génn par la force man loolu dama ko contre man au contraire mën naa di def toute une année koor jot ma téye sama loxo dëgg la c'est pas forcé mu doon loo xamante ne nit ñi war nañ si bàyyi xel dëgg la ndax jël nañ suukaru koor def ko force de kay force la léegi di foog nañ ne ku joxewul suukaru koor joxe woo dara te pourtant du force suukaru koor mooy li ma suukaru koor man li nga wax rek mooy teraanga buy continuer moo ma ko gënal sëy ci kër joxe exemple moo ma ko gënal yaatu moo ma ko gënal billaay dëgg la oyof moo ma ko gënal téye sa tànk téye sa làmmiñ téye sa loxo moo ma ko gënal billaay dëgg la téye sa làmmiñ nga wax moo ko gënal jéeg dafa war a maandu téye làmmiñam jéeg bu baax bu nekkee ci kër la xew ca kër ga warul génn ci mbedd mi dëgg la waaye jéeg boo xam ne sa dépense su kër sax boo génnee yoole ko ci mbedd mi dëgg la amaana ki nga koy yoole mu yaa ko tane muus
ba nga xam li muy dépassé mën na am sax yaa ko tane te moom mën du ko na am xam sax yaa ko tane ab jeeg day maandu boo suturaalee sa jëkkër jox ko cër kër ga képp ku fay yeewoo da nga ko war a jox cër ndax sëy bi du jëkkër ji rek waaw kër ga ku fay yeewoo ak ku dugg si rek war na fekk kanam gu belli xam nga macha allah accueillir nga ko, yaatal nga yaatal ko nit daal bëgg ñëw bëgg ñëwaat des fois nga ñëw si kër fekk fa nit boo ne salaamaaleykum boo ñëwaatee sax doo amaa doo ko laajte parce que accueil ba na muy demee tax waaw accueil ba jooma du jeex nit dalay wan baax déggoo sànq ci suñu njëlbeen wax maa ngi ciy wax nit dina la wan lu nekkul ci moom dëgg la nit dina ñëw tey nga takk tijjil la kanamam wallaay dëgg wan la baax ñimeloo na la sa bopp ba nga dugg ko de tay ngeen di def suba gannaaw suba xam nga jukkoom yaa ngi réccu la taxoon nga dugg si moom nga dugg ca moom dëgg la gis nga nit ñi foo nañ foo goo xamante ni di wan man li tax sénégalais foo affiché ko sénégalais naa na nag bu ma kenn mere waaye ñun dañoo xaw a doy waar affiché kenn dawal ko surtout bay jigéen ñi affiché ind dawal ko bay wax ji jeex na mu ngi noonu toj nga fi moo fi jeex moo fi bari moo fi bari man dama naan dëggu dafa am solo dëgg la nit lu nekkul ci yow bu ko wane dëgg la bëgg naa nit c'est parce que bëgg nga ko wane ko waaye bëggoo nit di ko wax amul sens Loolu mooy naa considéré naa nit considéré woo ko bu ko wax dëgg la comprendre dëgg la mën naa di def teraanga mën nga ko continuer ko Dëgg la. waaye loo xam ne da nga koy def tey suba doo ko def defe naa ne ba ñoon koo def moo gën billaay dëgg la ba ñoon ko def a gën man alal dafa am ñoo xamante ne rek du ñëpp duñu wax ne dañ moo la jox sukkaru koor par force am na ñoo xamante ne soxlaa mu seen sukkaru kooru jeeg xam nga lu tax parce que na mu nekkee sa kër ga ca kër ga boo waxee ngeen la kii li ma may jox moo ëpp sukkaru koor ndax guddil na ma bëccëgal na ma mu ngi xool si lu ma ne mu ngi may fëgg doguma la barki dem boo njaay laa jóge sama kër goro waaw am ko naan man de sama suukaru koor joo ma gisaguma sama suukaru koor sama njëkke bi di ma tooñ naan ma gisaguma ko de waaye yow de xam naa la bés boo ñëwee mu am doole dëgg la sama goro ne jooma de bu ko kenn laaj suukaru koor ndax kii ni ma téye la may defal du Dëgg la. moroomu suukaru koor Dëgg la. li nga wax nii rek laay firndeel Ah, kay. malgré joxuma ko dara Dëgg la. mais li nga wax nii dafa am dafa am na ñoo xamante ne xaaruñu ci yow suukaru koor Dëgg parce la. que sëkk Ñu nga ak ñoom jàpp la. même bu dul jox bi C'est que dafa am- sëkk nga ak ñoom loo xam ne ma si goro yi dafa am ñoo xam ne ay ñu xaalis doylu lañ. billaahi ñu dafa am doylu. goro bu doylu Ministre ba mel ni sama yaay. maa ne ba ca Kër Massar boo leen deful fu ñu toll di la waxal lu baax te Dëgg la. defaloo leen dara Billaahi. dañ lay bëgg dafa am goro Mu ngi yoo xam noonu. ne dañoo doylu macha allah Dëgg la. xaaruñu dara dañu regg macha mais allah am na ñoo xamante ne loo def tuuti ci défaut wala nga war leen jox teraanga joxoo leen ñu wan la ko ñu sikkal wan nañ la ko. dëgg la ñu taf la wala ñu dammal la xef maa la ko wax. wala teraanga xaaruma ko ci kenn waaw macha jàmm allah. ji ëpp lépp ndax teraanga nag macha allah warul kenn wàcc ka ca des ndax sa jabaru càmmeñ ni mu la war a teralee nga ko war a teralee Dëgg la. boo amee sa yu baax yow di ko jox dëgg la mais ci kaw respect bi nga xam ne Ah, mu ngi moom la am. dundee Dëgg ci la. biir kër moo war a jiitu Dëgg la. respect mooy lépp bi mu jox sa yaay Dëgg la. bi mu jox sa papa jox ko sa frère bi nga xam ne moom la nekkal Dëgg la. bu boobaa kooku loo ko defaree doo ko réer. waxuma Dëgg lool la. sax da genre cas yooyu seetlu saa yoo ko amee Dëgg la. yow jabat ji wala goro bi au contraire yaay joxe ne ko yaa joxal say dëgg la njëkk dëgg la say boo njëkk. baaxee parce que ni mu la téye la ak ni mu mel ci yow Dëgg la. doo bëgg mu am fay doo bëgg mu am defet Dëgg la. téye na la ni mu war a téye dëgg la macha allah moo tax jeg ju baax lu mu am rek moo ko mérité billaay moo tax liggéey am solo liggéey am na solo si kër ayca dañuy daal di daw régie léegi rek daal di dem jëli ji benn clip daal di koy béggalee ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan man ngeen ubbi nañ ligne bi woote leen dañ ko tëjoon parce que ñii dama bëgg li ñuy wax ñi ngi di ko dégg parce que li ñuy waxtaane dafa am solo ba pare itam dafa am si kër yi am si mbedd yi am si boutique yi da ngay dangeen si boutique sax ne jaama kilo mburu mu ne la jaam fromage gruyère ak saucisson ci kàmbi si mu ngi fépp maa la ko wax ayca ñu dem jëli ji Mouhamed Niang daal di soufflé tuuti dellusiwaat si plateau bi léegi noonu mënu see ñàkk des fois ñu wax ba sonn il faut ñuy tàngalaat yaram bi tuuti waaye itam kenn du Mouhamed Niang sama xarit ba sama doomu ndey maa ngi lay nuyu sonal naa la waaye xam nga ne man nee naa ta ñu tànk ñëwoon dama bàyyi ayca ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal kooru jàmm gis naa cantaaku ni yëngatu nañ yéen ñoom dañoo bokk Serigne Saliou dañoo bokk Serigne Cheikh Béthio Thioune dama leen maa la ko wax macha allah gis naa ya gaay yi taaware may na fi kii tam may na fi lépp si weeru koor gi rek macha allah bëgg rek ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy seetaan daal di bëgg nga animation ak divertissement boo ko waxee lépp dafay dugg si biir waaye xaama yëkkati régi xoolal ma sama wane ma sama lii rek lii mën na nagu benn fan man lii ko ma ko joxoon lii su ma ko amoon nii ñaw kate si diggu nab bi def café bu baax ñaw maa la ko wax café au lait bu baax kaay ma xamal leen rek su ma mayewul tey mayewu ma suba ginnaaw suba dama koy jox ñu yóbbaale ka dégg nga pour muy leer bàyyi rek 206 209 woote leen parce que sinon bu dul loolu baax na dama leen koy jox
di nga ko fekkaale wala nga koy jox ñu yóbbu ko mi ngi noonu donc mën ngeen participer te numéro téléphone yaa ngi seen bas écran ñaar numéro yëpp dafay dox boo leen si woote rek incha allah am na ñoo xam ne dañu bëgg a woote mais waxtaan bi dafa leen di amal solo parce que bu ñu ko daggee sax mën nañu ayow ñu wala ñu ko woon dagg mën nañ continuer fi ñu nekkoon am na solo ñu nga télévision da nga fay nekk ndeysaan Babou Ndoye moo ma ko waxoon un jour fi nga toog la toog ne ma may naa mu ne naa mooy dama la yërëm yow mi nekk télé di liggéey mu ne lu tax mu ne ma xam nga lu tax des fois nga toog di waxtaan nit yaakaar ne moom ngay waxal des fois nga toog di waxtaan nit yaakaar ne li ngay wax moom moo tax mu di ko wax alors que yow li ngay wax si kër yëpp la am li ngay wax ñëpp a koy dund donc bu si kenn gis sa bopp lu ñu wax rek jàpp leen ne dolli xel la bëgg ku baaxul woon baax bëgg ku mën a woon def lu baax di ko def bëggoon ku mën a woon def sutura loolu rek moo tax ñun ñuy toog si télé yi di waxtaan di télé bi kese defu ko yeneen télé dañ koy def saa boo xëy su booba ngoon télé yëpp dañ koy waxtaane ñëpp koy waxtaane nag nekk na loo xamante ne ñu ngi koy jooy te ba léegi noppiwuñu maa la ko wax kañ la ñuy noppi liñ naan xooñ la kër goo dem fekk ko fa fépp la am di tey na waat maa la ko wax macha foo dem fekk ko fa ñaaw njortu baax macha allah ku baax warul ñaaw njort ndax boo ñaawee njort ñaaw njort day dem macha allah ba da lay indil fit bu rëcc dëgg la ndax sa fit dootul tranquille dëgg la ndax ñaar ñoo gis ñu toog rek da nga yaakaar si yow lañ dëgg la fekk na alors nekkuñu sax si yow macha allah nit ku baax warul ñaaw njort dëgg la fu mu toll dafa war a rafet njort gis nga nit boo nekkee ci kër sax waroo ut ne man kër gi dafa am ku ma bañ dëgg la yow jàppal ne ñëpp la bëgg yow boo jàppee ne ñëpp la bëgg rek yow doo am benn problème dëgg la waaye boo defee sa xel kii dama bañ nangam naa def lii suñu toogee ci man la ñu wax da ngay sonn dëgg la da ngay dem ba sa fit du tranquille dëgg la baa nga amee feebar te du ko jar sa dund da dul neex dëgg la du neex ñaaw njott boo ko defee sa dund du neex dëgg la ndax yow doo am esprit tranquille doo stable mooy li nga wax rek dëgg la day rëcc fu ñu la fekk sa fit a ngi tëf te fif yàlla boo gis ñaar ñu toog amatoo jàmm même bu ñuy waxtaanee ñaaw njott nag ak dañ kumpa non ñaaw njott baax dañ kumpa tam am ci la bokk mooy ñaar ñoo gis ñu toog nga yaakaar wala bëgg a xam lañ cay wax la ñuy wax war na koo xam dëgg la wala kenn ci ñoom bu paree war na la sotti dëgg la loolu tamit baaxul war nañ cee wax dañ kumpa ci la bokk lépp ci la bokk waaye ñaaw njottu ñaaw njottu benn moom ndax li ngay ñaaw njottu da lay julal bàkkaar dëgg la ndax gis nga soxna may naa ak soxna waree toog di waxtaan amaana seen ndogu suba lu ñuy préparé lu ñuy togg wala lu ñuy débat ci seen weeru koor la ñuy wax maa ngi naan li ma sol da lay wax sama xef yi da lay wax sama dàll yi da lay yaa ngi indi sa bopp bàkkaar waaye jaxasoo nga ndax yow bëgg ngaa xam kut koo kut li ñi di waxtaan doo am vie bu neex mën daal defe naan nit da ngay humble jël sa xol xàppi oyofal sa bopp bañu def sa bopp dof bañu def sa yow boo lay may jàmm di waaye foo fekk ñaan nit taxaw nga bëgg xam li ñuy waxtaan wala yow la ñuy waxtaan tey bañ kii xamul dara des fois ma waxaa ma dem si taaware wala ma waxaa jooma nekk nangam nga ne ma kii xamul dara loolu tamit est-ce que tamit nekkul tamit mooy tax ñi di def toujours rek lu ñu warul def parce que des fois nga gis xale aussi sol dara nga ne yow kii lu mu sol na ma ne xale la xamul dara loolu tamit est-ce que tamit war nañu arrêté di ko waxtaane wala ñu di ko def sinon bu dul loolu man xale gi may dégg noonu moo may def lu may neex moo tax loolu ñuy dégg moo leen di may fit loolu ñuy dégg moo tax bu ñu xamul woon dara bu ñu xamee dara sax dootuñu ko xamati ndax xamul dara kuy def musiba bëgg maanaam foog ne moo baax nga ñëw bëgg koo may appui ne li nga def baax na du ma sane bonu dëgg la xaw ma nag comprendre nga fi may bëgg a waxee comprendre nañ bu baax a baax maanaam du mës a def ne dëgg la lu mu def rek dañ naan comme moom buy def day sóoraale man lu ma def dañuy wax ba léegi ne man xale laa xaw waaw xale laa ba tey bàyyi ma def rek fekk ne mu ngi def musiba te xam na ne li muy def du yoon waaye vu que am na ñu koy jàppale léegi ñoo gën a yeewu xale amatul de seen baay xale amatul xale jamono ji dañu yeewu la ñuy def sax seeni mag duñ ko def xalaatuñ ko sax dëgg la jamono ju njëkk ji la mag ñi daan def ak xale yi tey bokkul dootul lu ñu mal la xale yi tey dañu am fit dëgg la ñime wow bët surtout wow bët bi wow bët dañoo wow bët xale yi tamit li mu ëmb dafa bari de ki la mag wow bët dañ siy ñëw xale di ko affronté ci wow bët la waxuma la dara de waaye xale boo dof ba sàcc téléphone am discussion mook faram laay yow xaru nga dee nga wow nga comme fi nga toog yow xamoo dara ki fu mu xamee lii ki yàqu na di yàqu na yow xale yi xale yi la ñuy def nee naa la bu ñu xëyee suba ba ngoon di lijjanti ku ne sa doom la muy def te kële ca gën a ndaw yàlla moo gën a garaaw crise kële ca gën a nekk xale mënu ca dëgg la ba pare am seeni langage ku selu korop top sa xale lañ lay ay waay xale te kaay ma wax la li ci gën a garaaw xale yi ñëpp a mool dëgg la mool nañ xam nañ ne dañoo mool boo bët mën communication bu garaaw waaye léegi mool bi nekkul mool naturel
xale yi léegi ku si laa bëggoon nga dugg moo tax xale yi léegi ku si bëgg am ween noo bëgg a mel mool naturel dara dàqu ko mool naturel parce que tey da ngay imaginer tey nga dem di jël dara di def dara même ko doon jël ba weeru koor sax xanaa mën a bàyyi waaye tey xale yi tey leen gën a mën a piqûre ji loolu tey leen gën a mën a dem bëgg a belli balaa koy arrêté leen mi ngi noonu de mi ngi noonu de bëgg a belli dëgg loo ci gis ay déformation dëgg la wala nga def opération chirurgicale bu pant gis nañ ko fi du jeex barki de moo njaay rek bëgguma tooñ waaye bii day ngand bi peer lu ne bu ne ci réew mi loo foog ne amul rek am na naturel daal dara yàlla dàq bu ma ko dog balaa heure bi di jot non naturel dara dàq ko loolu nga Sénégal loo fi génnee rek da nga naan loolu gën a garaaw morom ma lu gën a weebi ko bi gën a di dem rek tem yi day gën a tem yi di gën a gis nga loolu laa lu ndaw rek day mat tem day mat tem imagine li ngeen fi wax yëpp tem la déggoo li ma la lépp tem la bu si nekk boo génnee te boo jëlee tey ne tem bi laa war a waxtaane dina am loo xam da siy génn loo xam ne si biir tem bi day amaat beneen tem mooy yow day amaat beneen tem may ma ndox ba naan sax tem a ngi ci biir yow tem yi day jeex du jeex xanaa ci lay indil ndox sax doxin ba ak joxin ba ci waxin baax nam la ko joxe kanamam ni mu la xaru kanamam jox ma ndox ma naam sax mën nga ci débat tem la xam naa ne bés bu ñu duggee si sukkaru koor bu koor gi amee incha allah 10 jours ñu dugg si sukkaru koor nag sukkaru koor moom du am àpp na dinañ ko waxtaan ak ñenn dañ koy dund seeni biiri kër man de wax dëgg yàlla am na ñoo xamante ne gis naa ñoo xam ne gis naa aussi ñu koy dund comme ni nga ko waxee sànq gis na Sénégal day am ñoo xamante ne des fois ndeysaan da ngay nekk ak ñoom di gis ni ñuy dund nga am xarit di gis ni muy dund këram des fois nga am xarit boo xam ne day dund lu metti këram ay nga nekk oo ko nekk yow di nàng muñal yow damay sëy kuy sëy yaay muñ kay bàyyi muñ il faut mu muñ parce que muñ googu moo lay apporter suba nga muñ mag ñi loolu la ñuy wax ku muñ da ngay muñ donc ku muñ rek incha allah lu neex da la fay fekk ndax mënoo nekk di dund chaque jour kaani rek kaani day am lem day am donc lem ma te balaa nga si daj faaw nga du lekk si kaani yi day bëgg dee ku mënu xaar kon nooy def déggoo dañ naan kaani gi suukar bee nekk au début waaw commencement bi suukar bi la waaye bu dee ba ci biir kaani gu saf sap dëgg la dernière ba ñu tegaat fa suukar dëgg la mu neex mais loolu yëpp sens la rek liñ naan sëy du choix sëy sens la dëgg la ndax am na ñoo xam ne sonn nañ ci sëy dund nañ lu ne ci sëy dëgg la te macha allah def ci ay at yu baree bari macha jur ci allah njaboot te boo demee ba tey nekkuñu à l'aise dëgg la nga gis xale boo xam ne ren lañ ko takk ren dëgg la mu nekk ci immeuble boppam dëgg la dëgg la ay nekk ci luxe bilaay ba yaay yi sonn yi liñ naan place bi ki fi toog am na ku ko gën a yelloo ndax ki nga xamante ne dafa sëy ba jur njabootam nekk ci puxusam yow yàlla dogal na yaa ngi soog a dugg ren ci néegu sëy mais yàlla may na la teraanga boo xam ne yaa ngi ci toog raw fuuf ki nga xam ne moo la jiitu sëy moo la gën a muñ sens la loolu yëpp sens la sëy façon bu ne am na façon bu ne dëgg la waaye itam damay blaama ñenn si ñi nga xamante ne xam nga tey du soxor du iñaan du dara mais waxtaan la xam nga lu tax te dangay gis fi nit mu am soxna si jël bu mu takk si bakken tey nga am kër gu nganda goo xamante ne war nga fa mën a dugal sa yaay pourtant série boobu mu ngi daw fan yi nga ñi comme ni nga wax démb série yi lu ñu si joué rek réalité dafa am lu ñu joué yëpp dafa am si kër yi lu am rek lañ joué kër gu nganda la yor nda yaam mënu see dëkk yow nag nga mën a jëlee nit mu jural la sa jëkkër kooku yaa ko waroon nekk si bébé wala nga nekk nang ma ne dama jëlee ma sama yaay nga tegal ma ko sama wet ndax bëgg naa wettal jëlee sa yaayu jëkkër nga indi sa kër ngeen toog foofu lan mooy tere yow nga nekk sa jëkkër am sa nga dem kër mu nekk ay 3 états mbaa 4 nga bëgg ak moo yow kese bàyyi famille loolu sax loolu soxor la mais loolu foo ko fekk xam nga ne soxor la joom loolu foo ko fekk sa jabar nanguwul dëkk ak sa yaay mais jamono ngi ñëw dina fat ndayam moom dëgg la teg ko ca kër ga kay nanguwul dëkk ak say jigéen jamono ngi ñëw dina fat rakkam teg ko ca kër ga dëgg la mbaa mu dem fekki rakkam am na xam te ñooy dem fekki seen nakk dañuy sonn man dama ko gis li may wax dama ko gis sa yaay sonn lool nga jël sa ñàkk fayda ba sa jabar jël yaayam teg ko ca kër ga nga xam ne yaa ko tabax waaw sa jabaru ci di sëy dëgg la loolu yëpp ñàkk fayda déggoo li ma la dëgg la ndax boo amee fulla am na yoo xam ne sa jabar du la ko dëgg la vraiment jooma man soxor laa ko gisee ndax
ba dara dul dara. dëgg la ka ëmb doomam. wasin ko ak ëmb na mel. juróom-ñeenti weer. juróom-ñeenti weer. fukkeel ba ñëw bëgg laa rey. fukkeel ba ñëw. seet juróom-ñeenteel bi bëgg laa rey. ku ne xam na jigéen. kuy jigéen xam nga li ci am doom. dëgg la. mu doon lu metti nga am sa doom di ñaan yàlla may la ko yàlla defal ko teraanga yàlla defal ko sutura. waaye yàlla yar ko. fi mu ko war a yaree ba màgg teral la. yaay ju ne loolu ngay ñaan. dëgg la yow sa doom màgg ba mën laa defal loolu. jabaram jóge fële. sa doom tabaxal la kër. wala mu tabax kër ne dama siy dugal sama yaay. jabar waaw loolu soxor la jabar ji ni lu fa dugg. nii laa ko bëggee ci ni nga koy def. koo jur koo xam ne yow yaa ko jur. yaa tax jëkkër ji la rek. mais ci jëkkër ji la fa laa doon ñëw. góor war nga mat koo xam ne. dëgg la. mais léegi jamono loolu rek a fi am. dëgg sa la jabar takk la buum. di la diri man de jomb naa loolu man. dëgg la góor da nga war a am. mais boo nangu yow sa yaay jàppal ne ëllëg. te li ci garaaw jigéen juy siis gorom. jigéen juy siis gorom. jigéen jooju am na fitu tàggale doom ak. kay yaay ak doom. kay dëgg la loolu dafa am na fi ndax yow ki jur doomam. nga koy siis cela veut dire que ndax siis bu duggee rek. buggoo mu nekk fi buggoo dëkk ak moom buggoo. kon yow boo sañoon nit. seen diggante def nii. dëgg la lu ne fàng kenn du ko jeex. dëgg la te da nga gis weeru koor dugg. ñeneen ngi ne ay yow indi ma sama goro ndax sax man au moins man ne mën a nekk def sëy sama sëy. ñeneen ñi weeru koor bëgg dinaa kii kan moom sama kër moom weeru koor soxla ma fi kenn dafa metti charge yi dafa metti mais weeru koor kan moo ko yor charge kan moo ko yor suñu borom loo antanul du la ko teg déedéet yàlla loo antanul du la ko mos a teg lu mu la teg dafa fekk antan nga ko donc mi ngi noonu ñu ngi nuyu Mia Diouf Diagne bu baax a baax mi ngi ba léegi Italie mi ngi kontaan bu baax a baax si émission bi ne déwléti neen baal nañ la àkk baal ñu àkk ñu ngi nuyu waa Italie yëpp macha allah comme ni nga ko waxee toujours nga foo wokk rek foo fekk muy xasan ñeneen ñi dañuy du xasan sax mais boo ko wokkee rek mu xasan dafa am loo xamante ne waruñu di ko nangu muy ñun doom ñun yaay ñun rakk ñun mag ñun xarit dafa am foo xamante ne fu ne rek dafa am lu fay am tey ji da ngay ñëw donc weeru koor jot ma la leneen ak leneen jot nit nga ñëw gis mu nekk ak rakkam wala mu nekk ak magam bu mu bokkal ndey ak baay ci kër ngeen nekk yéen ñëpp même famille jabar ñëw taxale leen léppam day beru nga kër mën ngeen si nekk di dund jàmm mu neex mais ma ñëw ne man kat moom sama kër gi bu sooba yàlla sama jëkkër maax moom kese ñooy ndogu fii ñii ndogu ji fële imagine ngay teg ñaari bool si kër sa jëkkër yaa sa jëkkër ak sa doom ber say njëkkee ak sa goro ak ñeneen ñi fële est-ce que loolu itam jotul itam ñun jigéen man nangu naa sax nga nekk ak say goro wala say njëkkee ci biir kër sa jëkkër nekk fa yow mi di jeeg nekk fa nangu naa dog jot sa jëkkër nga beral ko mais sukkal ak say goro mu ngi noonu sukkal ak say njëkkee man loolu bañu ma ko ndax am na ñoo xamante ne maanaam ci sëy bi la ku si nekk ni ngay sëy ñaawlu ma loolu man dog jot nga defaral sa jëkkër dressal ko ba mu baax waaye fexeel ba la nga koy dressal buñ séentoo nañ ko gis sa dressal goro ba na nga ko dressal goro ba waaye fexeel ba des fois mën nga jóge si sa jëkkër fi muy ndogoo ñëw comprendre nga yéen du lekk fii dellu sax xaw a xumbal sax jég du baax comprendre nga loolu ngay mel mais boroog sa jëkkër dëgg la ñaaw na te am na jëkkër yoo xamante ne am na jëkkër yoo xamante ne bëgguñu di beru dañoo bëgg di nekk en famille loolu da leen di dundal gis nga am na dañu am lu ñu manqué ñenn ñi dañu am lu ñu manqué dañuy bëgg di ko am ak seen famille imagine tey ndeysaan sama benn ndijaay yàlla na ko yàlla yërëm ñu koy wax docteur Pape Diop mu ngi nekk cité avion pharmacie cité avion maam Abbi Thiaw moom moo ko moomoon ndeysaan nekkoon ku baax ndijaay ju baax goo xamante daan dagale ay doomu aadama nga tey ni nga ko gisee dafa daan jékki-jékki rek def benn dimanche wala benn samedi parce que famille la am na man amaana am nga jabar joo xam ne dafa doy waar mais man sama famille kenn du ma tàqalee ñoom jël famille xoola chaque samedi wala chaque nangam mu dagale ñëpp këram ñu foo kafre mu jël ñu lekk naa mu génne ñun ñëpp imagine li benn bu nekk nga dem yóbbu ko fenn mu fay 20 000 wala 15 000 francs ñu nekk mbooloo lëmm xam nga loolu nit ku bëgg famille rek moo ko mën donc ñun jigéen dañoo war di xoolaat suñu taxawaay parce que ñun nañ jàpp ne la ñuy def suñuy goro wala ñu def suñu biir kër suñu doom bu demee lañ bi ñu ko defee leneen bu ñu ko metti moom dëgg la dëgg la mais xam nga goro moom moo nekk loo xam ne nit ki ni nga mel rek loolu la yàlla di sédde gis nga bu fekkee da nga nekk ku baax ku amul benn problème macha allah sa goro noonu rek lay mën a mel dëgg la mais am na goro yoo xam ne gat sa bi ñu xam dëgg la moom rek la ñuy dañuy am defante dëgg la gat sa rek ngay am ndax boo doonee goro bu sikk di lijjanti di lëñ bët di ñaaw làmmeñ lu la nga bëgg koo xam waaw lu ne nga bëgg koo xam duñ la te doo def lu baax teg si duñ la respecté na la leer ne xale ba ca kër ga moom it lu mu la bëgg a wax dala koy wax du la jox cër déedéet mais am na nu goro di mel da nga koy rus ba lépp looy def da nga ko ciy sóoraale dëgg la da nga ko ciy calculer lu am ndax ci melokaanam la mais am na si jooma am na si ñoo xamante ne
tey dañoo comme ni mu ko waxee am goro yoo xam ne dañoo sedd guy duñu def duñu dindi loo def ñu ne la ah doomu jaam lu xoolal loo def rek dëgg xoolal ñooñu tey jii loolu bu ñuy wax tey su ma demoon si kër wala ma nekk fenn dégg ñu ne ah yow kii doomu jaam loon nangam damay gën a am jom soo mënu woon def lu baax dinaa fexe ba def lu baax ndax moom kër boo fu ñëwee rek wala nga nekk benn endroit wala nga dem fenn tey imagine tey ma ñëw si télé bi ñu nekk si télé bi di fi liggéey ñëpp ma ñëw noonu ak yéen ma indi sama bopp problème donc ku si nekk fa nga nekk muy sa bureau muy sa liggéeyukaay muy sa kër muy sa fi ngay sëy muy sa fi ngay fondee ndong il faut nga indee fa loo xamante ne mu ngi noonu il faut nga toogee fa jàmm foo mën a nekk rek bu utal sa bopp noonu jàppal ne fii ñëpp a ma bëgg dëgg la aw ma fe noonu boo ko defee rek jàmm ngay am noppalu da ngay noppal dëgg la jooma dajeex yow si boutique ma nekk sa jabaru frère wala ma nekk sa ñun ñaar suñu ñaari yaay bokk ndey ak baay ma dem jënd mburu ak beurre nga ñëw ne borom boutique wala nga dem dugg si supérette nekk jaay ma foofu benn kiiw baaru fromage ak saucisson ak beurre ak nangam loolu la moo la si jublu man de bu doon man la sama doomu ndey wala sama mag wala sama rakk ku mu mënti doon sama nit ma dajeeg moom muy jënd beurre su ma doon jënd beurre xam nga lu may jënd bekk suukar juróom dëgg la ba mu dem ma jënd li may jënd dëgg la ndax ruus naa sax mu xam ne dëgg la comprendre nga maa ngi jënd li moom mu ngi taxaw amaana 100 francs wala 125 daf may dal de des fois damay fekk sama nit wala sama mag wala kenn ci boutique muy jënd ma xam ne li ma yor matewul mënumaa fay li mu yor damay mel ni ku jënduwul damay mel ni ku dugg génn wala jaay nandite xool nu ma def rek ba génn su ma ko mënul jënd du ma jënd ci kanamam ndax xam naa ne li may jënd naroo ko bokkax ñoom li muy jënd moo sut lu muy jënd ñeneen loolu lépp nit la loolu yëpp ci nite la bokk ci nite la bokk dëgg la ndax xam àddina li mu ëmb dafa bari jooma ku la féete kilifa di dox sax boo amee xel wala nga xam àddina dëgg la am na nu ay cëram di mel yow da nga war a daagu ndànk ci ginnaaw mais am na ñoo xam ne seen yoon dañuy fërëx romb la dëgg la xam àddina nag ak nite dafa jafe te ba si weeru koor bi am na ñoo xam ne dañuy sol ay yooyu comme niñu ne dañ ne weeru koor sellal la laaj weeru koor dafa laaj sol yëre yu yiw dafa laaj sol yëre yu jot ñenn ñi dañuy sol seen tubay man maa ko gis tey gi jot seen tubay laa la wax tubay ak ay body di romb ay nit la moo tax léegi ñun ñi nga xamante ne ñooy ay parents lañ ay yaay lañ ñu nekk suñuy biir kër di xoole suñu doom ba weeru koor nga sol li nga sol génn loolu tamit xam nga ban jàngat lañ ci am li ma daan def avant weeru koor du tax ma changé ko ndax bu ma ko changé ñu ne xoolal seytaane bi wala weeru koor bee tax mais nga man maanaam ngistal ci yàlla moo ma gënal ngistal si nit baax ci leneen lu mu mënti doon dëgg la mbiru yàlla ndax yàlla rek kay fay dëgg la ki ngistal mën nga jàpp ne sax ngistal nga fekk na jëf bi nga jëf yàlla attee na ko neneen yàlla mooy atte dëgg la man ngistal ci yàlla moo ma gënal nit di ma gërëmee ci leneen lu mu mënti doon weeru koor 1 mois la yàggul weer kese la mais loolu yëpp yiw rafetalal rek gis nga boo yiwee muy koor ak budul koor yëpp yow foo toll da ngay sell da ngay yiw dëgg la ndax nit mën nga sol pantalon sax mais la nga cay teg yiw bu yiwee ndax weeru koor gi da ngay dajeeg ñiy liggéey sol pantalon dëgg la yiw kay bañuñu ko wàcc ba kii ni mu waxee dalay leer nekk bu ndaw la ay yëre yu ndaw la ñoo xam ne dañoo rus solu seeni cër di feeñ loolu yëpp ci yiw la dëgg la nit ñi dañ bari te wute am na nag ñoo xam ne weeru koor sax bu leen neexee sol lu leen neex aw fu leen neex lu leen neex comme sànq la Jooma wax nee na partage dafa nekk bokk dafa nekk ba si kaar yi ñuy dugg tey mën nga dugg kaar laa nit ki nii rek mu ne la nii xool la xool mu lay xool ak xelu mu lay xel wala comme mel ni moom kaar wala papa moo wala tonton tey dafa am maa sama yaay ñu ànd dugg si car rapide maa sama yaay ñu ànd dugg car rapide bi ñuy dem car bi ñu dugg dafa am benn ndaw su toogoon si kanam noonu ndaw si bi muy wàcc sa laa doon comprendre affaire bi la mu demee dafa toog jël ñaari plat fay benn paas ku ñëw di toog mu ne dafa am ku fiy toog waaye ne dafa ñëw doon toog mu nekk kii moo jàppal plat bi waaw ndaw si jàppal plat bi ñëw toog jàkkaarloo moom ba ca plat boobu toog moom plat boobu moom kese moo fa toog pare bëgg xuloo grand bi nekkaloon mais bu bañee ku la laal wala weeru ko ibaadu nga wala dara jëlal taxi boo bañee ku la laal ku la cof ngay dugg si kaar jëlal taxi ak noo mënti mel jëlal taxi mooy yoon mais du ma jël kaar pare bañ ko ma laal wala ma jël kaar wala ma jël dugg si tataay wala si njaga njaay yi koo laal mu xeelu la koo laal mu lii wala est-ce que xam nga ne xolu xat dëgg la dañuy xat xol est-ce que xam ngeen ne weeru koor gi ñu nekk nii loolu nit ñi dañ koy xeeb mais yàlla sax da koy wax nit lu mu la gën a soxla te dama mës a dégg ci benn mag bu wax loolu nee na li tax ma wax ko c'est parce que dama koo dégg dëgg la nee na ma sama doom dama lay dénk benn kàddu nit bu la gënee xiif réalité la de dëgg la benn pas pël moo ma ko waxoon ab pël may dem marché mu ne ma sama doom fekk na dama ànd ak sama benn rak Sëñ Fallou suñu caat
mu topp ma ñaan na ma ne ko mayu ma la mu ne ma sama doom nit bu la gënee xiif mu leer na ne moo la gën a xiif xañal sa bopp jox ko boo demee yàlla jox la lu ko gën dëgg la mu ne ma nit bu nekkee si circonstance bëgg dara mu leer na la ne moo la ko gën a yitteloo xañal sa bopp paa bi mel ni ku may jàngal àddina jox ko mu ne ma sama doom ba ci li gën a gaaw jox nit tiyaaba bokk na ci bokk ak nit oto wala nit soxla toog sonn la mu leer na ne nga cédé place bi ak toog ni mu neexee stable ni mu neexee nga puus wala nga jug jox ko mu toog ci paa boobu laa njëkk a déggee loolu ma defaat xalaat analyse ne kii li mu wax dëgg la ndax da ngay dugg ci oto gis nit jege nga ko rek mu ngi puus mu ngi mel ni moom bañ ko laal waaw bañ ko laal te yow sax moom dugg di toog sax moo la gën a wala nga laal ko xaw ko jege wala nga booru ko wala dëgg ko rek tay nga dee day na waar looloo nekk ci day na waar waaye man genre yooyu laay defante chaque jour ma defanteeg ñoom ndax dama leen di xamal ne ñoo ci bokk yam dëgg la am na si ñoo xam ne ay sénégalais lañ sax mais boo dajee ak ñoom sax duñ bëgg nga laal leen wala ngay laajte benn lieu duñ la faale sax dañ lay xool ni dañ naan dégguñu olof dëgg la dañ lay xool comme ku la xamul te dégguñu olof lañ lay wax de làkk olof bi ni lay dégguñu olof loolu yooyu la ñuy def ak yeneen xam nga Sénégal dañoo war ubbi xol yi yaatal ko jàpp bokk ndey ak baay tey jii da ngay dem foo xamante ne dañ fay néewal sa moroomu sénégalais nga di ko si nga jàppale ki nga xamante ne moom mooy néewal sa moroomu sénégalais boobu doole loolu xam nga des fois tey nga def ko parce que da ngay bañ ñàkk sa place wala da ngay bañ ñu dàq la wala da ngay bañ kii la ma doon defal bañ la koo defalati wala dara loolu du tax ma fekk tey ñu lay néewal doole ma taxaw di seetaan yooyu noonu li koy indi mooy que nit ki day ñàkk wóolu boppam ñàkk wóolu sa bopp day dugal ci lu ne nit da ngay wóolu sa bopp gëm sa bopp xam nga démb débat bi ñu indi mooy yaa ngi wax ci affaire Sonko yeeg mbedd meeg yooyu xale yi mais gis nga nit boo dëggalee sa bopp gëm sa bopp mbindeef warul tax ngay jóge sa kër dem di sànnil nit xeer wala di xulool nit wala di xeexal nit te ka nga koy defal mu nga toog fu sedd guy kilim ay doomam nekkuñu fi sax man loolu dara jaral ay doomam dem toog di xàppi voté nag bu jotee macha allah ay citoyen lañ dañuy dem sànni suñu carte voté nga am waaw sa carte yaa dala metti sa carte nga ko mën a del si ñëw toog mais pas di génn ci mbedd mi di xeex di kërti di tëbaka dal ndax nit buñ la reyee yaay perte dëgg la yaay perte di laa benn la jooma doy na waar comme fi mu waxee rek maanaam gëm sa bopp man fa laay duggee gëm sa bopp bokk na ci nga jàkkaarloog gaynde sax ne kii mënulu ma dara dëgg la gëm sa bopp ci la bokk même bu la leeree ne yow en âme et conscience mënal na la waaye bul ko wan faiblesse bul nangu faiblesse vis-à-vis ki nga xam ne moom nga jàkkaarloo wala moom nga sékkal dëgg la lu mu si mënti doon nañ gëmaat suñu bopp xamaat bu baax fu ñuy teg suñu tànk waaye it xippiwaat suñuy bët xool te xam ne jeunesse bi ñooy suñu avenir xale jël yéegi ndax yaa ngi xool ñooy suñu avenir buñ nangu tayle seen bopp ngir lu mu mënti doon dëgg la ndax wax dëgg neex yàlla ka nga koy defal est-ce que en retour doon na koo xamante ne jar na ko boo deewee benn fan la ñuy wax kii comprendre nga ka nga koy defal est-ce que doon na ku ko jar waaye nag du ma toog ci plateau lañ naan ragal féete day xañe wërsëg toog ci plateau ba jug fi te du ma tudd ki nga xamante ne wax dëgg neex yàlla mooy suñu maire bi fi nekkoon muy Samba Bathily Diallo doon nit ku baax wax dëgg neex yàlla ay la xam nuñ koy waxee ay la yoon du ñàkk damay wax ndax wax dëgg neex yàlla teraanga bu nekk sekk nañu ko ak ñun ma koy nuyu def passage sama monsieur le maire monsieur Samba Bathily Diallo dëgg la dafa baax macha allah ñuy nuyu entourage am yëpp ku si mel ni Yamar Bathily président ñu ngi koy nuyu bu baax a baax waaye tam nuyu ñoom Pape Fodé ñoom Doudou Gueye ñoom ñëpp ñu leen jaajëfal bu baax a baax dafa am loo xamante dafa ayca régi bu baaxee nga jox ñu sar bu sàmb bi Cheikh bu Jóob bi ñu ñam si tuuti rek ñëwaat en attendant ñu def dernier tour table def tàggoo bu dul tàggoo ndax defe naa ne tey dañoo xaw a tardé waaye nag yaa ngi tooñ ay ko jox ñu ko ñu dem ñëwaat
nekk bitim réew yow doon na Ibrahima la ilaha illallah Seydina Rasulullah Seexu Kunta Jaara dellu ñaan ñu mucc ci jat mag ñi may seytaane yeeg pexe yi noon yow doon na Ibrahima la ilaha illallah Seydina Rasulullah Seexu Kunta Jaara doon na Ibrahima moom mooy 5 xaw ma mooy 10 yow moom xam naa ne newoon naa la sa photo laa daan dagg si ginnaaw fii yow may ma tuuti damay jël dama la jël si réseau bi teg fa keneen def lu ma neex ay ca mi ngi doon Cheikh Bou Diop ñu ngi koy nuyu bu baax a baax sama employé bi si ginnaaw laa doon waxal moom dafa maa sonal wax dëgg yàlla sama jëkkëru yaay la waaye dama koy il faut ma te sa sëy boobu dama koy tas ki dama ko bàyyi mu nekk jëkkëram dama ko seetaan da koy am naa sama yaay toog di ma dégg moom bu mu nekk sa jëkkër xoolal keneen ay ca mi ngi noonu dañuy def dernier tour table waaye dañuy nuyu bu baax a baax Cheikh Bou Diop moom mi nga xamante ne moom si xaadir la bokk ñu ngi képp koo xamante ne rek xaadir nga nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy tante Pita nuyu si ñoom ki nga xamante ne moom mooy tante Abi Diagne ñoom ñëpp macha allah ay taalibe lañ ñu dëggu sax macha allah joor wakaam ñu ngi koy nuyu moom tam bu baax a baax di ko jox wàcc waayam ayca dañuy daal di def dernier tour table ñu joxe dernier message bi nga xamante ne moom la ñu bëgg jox képp koo xamante ne tey li ñu fi doon waxtaane dugg na ko waaye dañ koy continuer incha allah à partir de demain ak demain la ñuy jeexal thème bi daal di duggaat si beneen thème ay ka yaay waree ma bàyyi la nga def dernier tour table nga wax ñu sa dernier message si li nga xamante ne moom lañu fi waxtaane tey di gën a ñaaxaat nit ñi rek di leen yee ndax thème bi li mu ëmb yëpp bari na ëmb na maandu ëmb na dëñ kumpa ëmb na ñaaw njot macha allah yaatu di partager ñu ciy gën a ñaaxaat nit ñi rek ndax àddina moom daanaka jeex na ba pare def lu baax rek a fi ne macha allah kon ñu ngi leen di lancer message boobu di leen ñaanal jàmm nag di ko ñaanal ñëpp te di ko sàkku ci yéen macha allah may profiter tamit di ñaanal sama doom tey bu sa anniversaire am la macha allah borom le 28 mars tey lay fêté 17 ans maa ngi koy ñaanal longue vie santé de fer fay biram dundal lu bari mu ànd ak wér taw bi bëgg yaayam yërëmi rakkam macha allah macha allah Aïcha mu daal di jàll si jooma moom tam mu daal di joxe dernier message am si ñu doon waxtaane defaay tàggoo bu dul tàggoo ma ñëw man tam daal di def rek dernier message def tàggoo bu dul tàggoo souhaité joyeux anniversaire suñu taw boobu Aïcha Diop macha allah joyeux anniversaire à elle seen bu fay may yaay ji waaw yaay loolu may ndey am nga yaay gi doy waar ñëpp laay bokk ñëw taxaw am nga yaay gi doy waar macha allah di ko souhaiter longue vie à elle lu mu bëgg yàlla defal ko ko moom mi nga xam ne wax dëgg neex yàlla bëgg na yaayam yërëm yaayam dëgg la waaw di santaat di gërëm bu baax a baax yow yow mi nga xam ne yow lañ bokkuloon plateau bi dëgg la wax dëgg neex yàlla sant nañ la gërëm la waaye di sant Aïda Mbaye bu baax a baax depuis France dëgg la Aïda Mbaye di mag ci ñun baax bay bëgg a dee wax dëgg neex yàlla di sant sama mag jooju suñu taaw man tamit dëgg la di xadi xajjatu seen borom na mbay petit pois yu saf yi ak spaghetti kooku nag jar nañu fay wàcc waaw naka tedd moom jar naa sant madame Vilane waaw mu ngi noonu bi di la ci mën a di yekk ci booli ziar nañ la bu wér di profité tamit di nuyu Siga suñu maquilleuse macha allah xale bu baax sama jabar la sama doom la sama lépp disponible moom it maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax macha allah waaye dañu naan ku la defal teraanga nga wax ko gannaaw ba ma santee ñooñu di sant ki nga xamante ne mooy Asu Seen sama nit bu baax la di ko woon nag ci Jamaa TV tamit dëgg la waaw Asu Seen teraanga bu ne dama naan lu nit di jox nit jox na ma ko dëgg la macha allah asu or rek nga ma joxagul or bi na ñëw macha allah wax dëgg neex yàlla naka def ñett rek waaw kay ñetti or lañ bëgg waaw na or yi ñëw lu ne defal na ma ko wax dëgg neex yàlla di santaat ki nga xamante ne mooy sama rak sama xarit dëgg la fàllu à chaque fois émission bi bu jotee day bàyyi yitteem dëgg la jëlee ma dëgg la suñu école nam soree noo foire dëgg la indi ma ba fii bëggal du ma tardé bëggal ma lu baax ki la defal lool te joxoo ko dërëm dëgg la ak yeneen yoo xamante ne mënuñu koo wax dëgg neex yàlla maa ngi koy sant bu baax Siri Adja Khady di ko nuyu de passage macha allah di ko sant dëgg neex yàlla di sant tamit di gërëm PDG wu télé bi dëgg la directeur bi macha allah borom Jamaa TV dëgg la ñu ngi koy ku oyof nag dëgg la macha allah sama balaa ñu def employé émission la bi day kaf ak nit ñi di rey nit ñi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha di ko allah jaajëfal di ñaanal télé bi mu jëm ca kaw a kaw a kaw macha allah amiin yaa rabbi macha allah man tam toujours
jour rek comme ni ma ko waxee mbégte lay am ak contentement di jàkkaarloo ak yéen comme ni ma ko waxee man wax dëgg yàlla damay bëgg tout le temps di gis ñi nga xamante ne dañoo bëgg ñi nga xamante ne dañoo bëgg métier bi bëgg di partager aussi man yooyu daf may neex wax dëgg yàlla tabaarkalla dama leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci disponibilité bi ndax mënoon ngeen wax ne man tam amoo leen sama jot ndax fayuma leen jënduma leen joxuma leen pas joxuma leen dara wax dëgg yàlla mënoon ngeen ma wax ne ma duñu ñëw tànk nangam mais macha allah saa bu ma wootee rek disponibilité ngeen di am ñëw am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak ñun si li nga xamante ne moom mooy plateau bi waaye itam damay souhaiter joyeux anniversaire suñu taw boobu Seynabou Faye ñu lay souhaiter joyeux anniversaire bu baax a baax di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla bu ñu sa yaay ji yàlla bu ñu séddale dara si ginnaawam yàlla defal la jàmm defal la sutura may la teraanga ju bëri ba nga mën ko see teral incha allah tere sa ndey ji toog boobu rouge bi ba mi ngi noonu ñu ngi lay koy ñaanal bu baax a baax macha allah man itam di remercier ñëpp ñi nga xamante ne samay partenaires si émission bi 3X macha allah waa 3X tey su may tëj moom ngeen may tëjalee ndax fàtte woon naa ko dañ ma jégal bu baax a baax xel day fàtte rek dañoo xawoon tardé man lu ma def rek ñoom neex na leen waa 3X ñu leen jaajëfal bu baax a baax warga boobu nga xamante ne neex la def warga bi nga xamante ne da ngay def litre ndox def benn warga te doo def suukar te day saf-saf maa la wax ñeme naa lii ay ci mi ngi noonu ma remercier leen bu baax a baax ñoom itam ma remercier aussi ki nga xamante ne moom mooy Jamal accessoire muy Nafika ñu ngi préparé incha allah korité bi liggéey nar a liggéey lu am solo préparé waat aussi ànd ak ñi nga xamante ne ñoo salon yi fii si Wakaam ñu liggéeyaat liggéey bu am solo comme ni ñu koy defee année yi passé yëpp jàppale ñi si létt yi jàppale ñi si tatouage yeeg ongle yi jàppale ñi si defar greffage yi waaye itam jàppale ñi aussi si li nga xamante ne moom mooy yére yi ak ñaw yi macha allah ma ànd seeg Daaru Salaam textile global textile ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa référence tissu ànd seeg aussi sant yàlla boutique incha allahu rabbi ma ànd ak nag ay tailleur yoo xamante dañ leen di ñëwal gratuite muy mbay style ak nga xamante ne moom mooy Souleymane Diouf tonton Azo Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko jaajëfal di ko ziar bu baax di ko jox wàccu waayam waaye itam nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Xudoos cosmétique ñoom itam macha allah ñu def maquillage bu baax maquillage bi ñu fi maye rek ñoom ñoo koy joxe waaye itam mention spéciale ak ñi nga xamante ne ñoo yëkk seen alal di ko joxe ndax ñu mën si def li nga xamante ne moom mooy ndogu yi ñu ko teg di ko may à partir de demain rek incha allah damay commencé maye chaque jour dinaa maye 3 chaque jour dinaa maye 3 ndax suba day dollaku suba tey si guddi day dollaku chaque jour damay maye 3 mbaa ma maye 4 sama yaram bu tàngee damay maye rek man noonu laa mel mi ngi noonu macha allah kon jël si leen ko gaaw dëgg la ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo si jàpp tonton Moussa Ndiaye maa ngi koy remercier bu baax a baax chéri Sora Thioum moom kenn du moom maa ngi koy jaajëfal di ko jox wàcc waayam baax a baax waaye itam gërëm ak sant ñeen la sama yaay jooju nga xamante ne mooy Jóob Gana Tabara maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam di la ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi la fi nga fekkee suñuy lépp incha allah waaye itam kenn du samay rakk maa ngi jaajëfal bu baax a baax jaajëfal téléspectateurs yi ñu seetaan di leen jox dig dage suba incha allah merci beaucoup à partir de 17h suba amul tardé ay